dafa am ahamiya importance bi mu am sax xel mënu koo jàpp jotaay bi ñu toog ni kawe na lu bari lu nit di def ci yàlla te dinaa wax lu tax ndax luy bëggal róowu nit di bëggal xolu nit di defar xelu nit di defar jikkoom di ko marale ak boroomam lépp jotaay bi ëmb na xam ndax dégg ngeen li ma wax lépp lu nit soxla ci lu war a defar ci boppam jotaayu Sëriñ Tuubaa yi mën na ko defar ndax alquran lañ fay jàng ak kasaayid ak turu yàlla ak waxtaane màggug suñ borom ci biir li mu defal Sëriñ Tuubaa jotaayu sëriñ bi yëpp loolu la kon nag jotaay bi mën na lu ne noo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di jëkke nag ci sant gi ak ngërëm li Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne tey xeetu ndimbal yëpp ak xeetu tegtal yi tax a jëriñ yëpp àdduna ak àllaaxira yàlla na fi yàgg waaye diggante bu gàtt bi mu fi toogee lim fi tegtale ci wàllu yàlla kenn xamul nu mu toll lim fu wane ci fu war a nit war a teg tànkam ba am ngërëmal boromam kenn xamul nu mu toll kon noo ngi ñaan mu yàgg fekk moom te ndigalam ñor na ngërëm li ko Sëriñ Tuubaa di gërëm yàlla na ko ànd ak ñun mu mel ni nag dafa am loo xam ne yàgg naa ko wax ne nañuy góorlu te xam ne wax ji bari na xel yi dafa tinkiku xelu nit ñi moo tinkiku xol yi tinkiku làmmiñ yi tinkiku tànk yi tinkiku fu ne la tànk di jëm fu ne la làmmiñ di jëm fu ne la xel di jëm yooyu yëpp nit ñi yaratuñ ko li xew ci jamono nag looloo ko andi nga xam ne li yàqu bari na te defarkat yaa ngi defar rek waaye li yàqu bari na ndax li ma doon wax sànq rek am ku ma ne sëriñ bi toog ne ma dégg naa nga ne sëriñ Cheikh Fall Baye góor nee na koo gis aw yoon lay laaj te koo ci teg mu nag mu mel ni dañoo toll ci jamono joo xam ne ji ku sàmmul sa bopp ñàkk yàlla ba faw ñàkk sëriñ ndax li nga xam ne moo ñu wër lépp li ci ëpp lu ñu tàggaleeg suñu pas-pas ak suñu yitte ak suñu ngëm la kon nag nañu góorgóorlu ñun ñëpp bu baax te xam ne sëriñ bi moom lépp lu nit soxla adduna ak àllaaxira liggéeyal na ko yàlla ba am ko sëñ see ngi wax sànq bayit boo xam ne dama am bayit bu ko ñur jihaadiyan taha wa tajri raabiha waliya laa yaxsidu kalbun naabiha xam nga wax nga bu mel noonu waaw benn la xam nga sëñ Tuubaa lu tax lu mu waxaat ko téeméeri yoon xam ngeen lu tax léeg-léeg da ngeen di defe ne day répété fekk day bañ ñu defe ne la daloon nitu yàlla ya da ko dal dañuy xaalu wax loo xam ne bu xaal bi reesee ñu ne waxuma ko loolu lay bañ de moo tax léeg-léeg nga gis bayit yoo xam ne benn baat moo leen di wuutale te baat ba boobu ñoo bokk maana masalan bu ne wa tawbatan xubilat ma miknatin rufiat ma zawjatin saluhat bi diini yàlla ne wa tawbatan xubilat ma miknatin rufiat ma xaalatin saluhat bi diini yàlla loolu da koy def lu bari moo tax bayit yi ma wax ak yi wax benn la waaye def ne jihaadiyan taha na murit yëpp déglu li ma nañu moytandiku réseaux sociaux ab murit warta ñàkk fulla ba ku wax mu ne moom lay waxal ab murit daa war a ne ci boppam tal sëriñ bi ba du tal kenn nañ waxante dëgg
sëñ Cheikh Fall Baye góor sama sëriñ nee na kenn mënul ko wax nga ne man lay wax loolu ak ndox la ku wax dangay seet ndax yow lay waxal bu waxee yow nga jëfandikoo su waxul ak yow nga bàyyi kook ñamuy waxal jihaad yéen taxa dafa mel ne dana yéen murid yéen laa waxal sama jihaad jeex na man lu ma dul liggéeyal yàlla mag jihaad yéen taxa léegi nag ma leen di yëgal yéen murid yi ne wa tajri raabih li ma jaay yàlla yëpp jaayante naa ko moom ba denc sama bénéfice maa ko moom bisimilah loolu booba la woon waaye ndekete gis na lii di ñëw borom làmmiñu rëy yi borom làmmiñu dang yi ñi nga xam ne jëfaluñ yàlla dara te lu waaye wax ñu wedd xamoon na ni ñu ngi ñëw mu ne waliya laa yaxsadu kalbun naabi xaj yi ñëw sama ginnaaw di baw nag duñ ma jur baw rek la ñuy liggéey dégg ngeen wax kalbun la waxte nga xam ne ñooñu daraja taxawaayu xaj la ñu am ci yàlla ndax xaj mënta weesu di Sëriñ Tuubaa daj ci diine benn jullit ñemee taxaw di teg ci moom kàddu gu ñëw ak xajee rek la nañu waxante dëgg saagaw ñu nag bu kenn defe ne dana ñëw di aalu di saaga sëñ bi moo ne kalbun naabihu ma waxaat bu kenn jóge fi naan sëñ njagal la mu wax keroog sëñ bi moo ne waliya laa yaxsudu kalbun naabihu léegi yéen ñi dégg tubaab na ko tubaab waxe le chien aboie waaye wax leen ko ci kaw le chien aboie la caravane passe loolu la sëñ Tuubaa tënk foofu kon buñ amati soxla ci werante ak kuy wax ku ànd ak koo xamante ni kii denc na bénéfice jihaat la ba jihaadam jeex mu ne xaj yi baw duñ ma jublu ku ne xam nañ ne waxul xaj yi ci mbedd bi bawukaay yi gisoon na ko sëñ Tuubaa ba muy gis ñoom ñi seeni maam juddul gisoon na ko moo tax Cheikh Ibrahima Fall noonu la Baabul Muridiin mag sëñ Bamba aj nañu yoon wi foo xam ne am na ñu ñëw ci ginnaaw sëñ Cheikh Mbawar moo ma ko wax am na ñu ñëw ci ginnaaw yor seeni xeer di sànni waaye aj nañ ko foo xam ne aw saan du fa at sëñ Cheikh Mbawar ne ma waaye nag xeer wu diis nga sànni ko te jógoo fi nga taxaw te àggul fa mu jëm bu la fa fekkee du baax kon nañu noppalu ci wet googu sëriñ bi tamit darajati billantihaa in yarfa'u wallahu lii billantihaa in yanfa'u léegi ñaar yooyu bu ci suñu yoon nekkati te ñun ci lañu nekk di wax darajati sama daraja billantihaa in man sama daraja bis bu set day yéeg te du wàcc mukk day yéeg rek xam nga loolu du suñu mbir ñun mbirum ak yàlla la kon jarul sax ñuy werante ci am na lii ak amut lii ak kii weddi na lii ak kii weddiwul lool ñun nañu gëm li mu wax darajati billantihaa in yarfa sama daraja day jug te dootu taxaw wallaahu lii billantihaa in yanfa'u sama ndimbal ak yàlla dootu dakk mukk yàlla daf may dimbali ba bés penc kon darajaam ak ndimbalam digganteem ak boromam loolu nekkatul lu ñu war a waxtaane li ñuy waxtaane mooy nu ñuy def ba jariñu ci moom darajaam jooju di jóg nu ñuy def ba mu jógaaleen ndimbalam loolu mu dul tàggoog yàlla nu ñuy def ba duñ tàggoog ndimbal loolu mooy fulla waaye weranteeg tontonteeg saaganteeg yooyu yëpp murit daf ko war a weesale bopp ndax bés bu set Sëriñ Tuubaa wane loo xam ne mooy tàngal xol yi ñenn ñi ba ñu tàmbali lu ne ñu di ko wax te loolu luy gën a tàngal seen xol a ngi ñëwaat lu ko raw a ngi ñëwaat nga Masaalikul Jinaan bi nga gis lu ko raw junni yoon a ngi ñëw ndax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana day bës sëñ Tuubaa ba guddi moo bëgg ngeen déglu xisa bi may wax sëñ Mat Lamin ko amul tawfiix ci sëñ bi la di ko bës sëñ bi ne ko Ahmadu xam nga lu ma yor xam nga lu ma yor mu ne ko déedéet Mbàkke
mu ne ko li ñuy wax wa huwa alxaahiru fawqa ibaadihi maa koy li yàlla ne noot naa jaam ñëpp te kenn tëwum man yàlla loolu jox na ma ko daane ko Ahmadu benn jaam tëwum moo tax cippi jéeg wax jéeg lappi xamuñu sëriñ bi moo tax nee na benn jaam tëwum Ahmadu bul gis ku ma wan ginnaaw nga defe ne moo ma wan ginnaaw man maa ko soxlawul léegi ku ngeen gisati muy mbel xam leen ne li sëñ Tuubaa waxee dëgg sëñ bee ko soxlawul daal di wax ne ko Ahmadu ku ma soxla nga fanaan si fii benn jaam tëwum jaam la wax benn jaam tëwum sëriñ Moustapha Xasida dama ko laaj ne ko yàlla na fi yàgg te wér maa ngi gis sa maam ne yuhibbuni malaaikul baaxil karim li wajhi ma falaaxin laa yarim malayka yi de sa maam nee na dañ koo bëgg koo xam ne amul ndog du dog xam nga ñun dañu bëgg sëñ ba mu yàgg ñu naan match bi fu mu toll wala ñu bëgg sëñ ba mu yàgg ñu bëgg làmb wala ñu bëgg sëñ ba mu yàlla ñu bëgg leneen waaye sëriñ bi nee na malayka yi amuñu génn lu bëgg ñoom niñ ma bëggee nee na ñoom niñ ma bëggee amul du dog maanaam nee na du dog malayka yi noonu lañ ma bëgg ma ne ko Mbàkke de man bëgg boobu bëggoon naa xam nu mu demee mu ne ma xaaral ma wax la lu mu wax sëñ Moussa Xasida ne ma xaaral ma wax la lu sëñ bi nee na yéen nit ñi ñun ñëpp la ko boole da ngeen maa bëgg te xamu leen malayka yi nag bëgg ma te xam wala lu wutale ngeen yéen da ngeen maa bëgg te xamu leen ma malayka yi bëgg ma te xam ma waaw bu ko defee ñun ñëpp ñu xam ne sëriñ bi bu ñu nekkati ci débat yu stérile li tubaab yi wax nga xam ne du jëmee asgor fenn dama leen di wax benn baat ci tubaab te sëñ Tuuba moom la symboliser l'idéal d'élégance et de moralité maanaam la gën a kawe ci élégance nga xam ne moo gën a rafet ci doxalin diggante nit ak boromam sëñ Tuuba ko incarné et de moralité morale fi ko sëñ Tuuba yóbbu moral li nga xam ne moom moo tax nit doon nit fi ko sëñ Tuuba yóbbu kenn mësu ko faa yóbbu moo tax dafa résumé aspiration yi gor yëpp amoon jullit yëpp am ko ñu baax ñëpp am ko mu résumé ko moom kenn nekk moo tax mu ne ya umuni ridwaanu min kulli wijhatin fu ngeen mës a dégg ngërëmal yàlla toxoon na fa ñëw ci man bari na koy tudd di ko tëkkaleeg sëñ Tuubaa te ngërëmal kookoo ngi ci biir ngërëmal sëñ Tuubaa te xamoo ko moo ko wax de ya umuni ridwaanu min kulli wijhatin wet bu ngeen foog ne yàlla mës na faa gërëm nit ngërëm loolu toxoon na fa ñëw tàbbi ci sama biir ya umuni ridwaanu min kulli wijhatin moo ko bind kon nañ leen góorgóorlu te xam ne moom dafa symboliser idéal yëpp idéaux yëpp la symboliser yi jariñ kon mën nañoo tàmbali ci moom yem ci moom ndax lépp luñ lay réyalal wala di la ko duufalal wala di la ko won loolu mu ngi ci biir Sëriñ Tuubaa sëñ bi nag loolu la waxoon sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko waaye Ahmadu yoon wi noppi naa ci dégg leen baax li may wax Ahmadu yoon wi noppi naa ci dama ko def ni njaago buy ràbb ay soram seet sor yi ma bëgg ma ràbb denc ko yi ma soxla ba bis pénc ràbb naa ko denc ko damay jekki-jekki rek génne benn sor tàllal ko ngeen naan lii fu mu nekkoon fekk maa ngi denc yeneen sor noonu lay def ak yéen ba bis pénc Masalik ne xam nga sor la boo xam ne kenn xamul fu mu ko ràbbee boobu sor garaaw na de fi ne coow li bari na de soru njaago boobu hey balaa ko kenn di woddoo danga wax lu set kon nanu dellu si waat suñu xel te régler te doon ay nit ñu nite ni Sëriñ Tuubaa ak ñamu yaroo nag ñamu dimbali woon
nañu nitee woon ak nañu dalee woon nañu tàmbalee woon ci sëriñ bi yem ci moom nañ def bu ko defee sëriñ bi dafa am lu mu bind maa ngi koy wax keroog ci benn jotaay dafa ne zaadat niyal baaxi masarratan taduum fii suurati lan faali habasal karim xam nga gars yi maa ngi leen di wax yàlla amul démb amul tey amul ëllëg yéen xam ngeen sëriñ bi wax na ca njaareem ne su ma jëkkoon a ñëw alxuraan lu muy joxe misaal ci man la ko jox kon nee na di ngeen gis ba tey waskur fi kitaabi Ahmadu Bamba indahu moo ko wax de nee na kon may fes dell ci alxuraan bu ma jëkkoon a ñëw yonent ne kon yàlla lu muy wax du tudd kenn danaan waskur fi kitaabi Ahmadu Bamba dem leen xool la Ahmadu Bamba jëfoon mu jeex innahu kaana nee na kon man rek ngeen di dégg waaw waskur fi kitaabi Ahmadu Bamba innahu kaana nee na su ma jiitu woon yonent yi man rek ngeen di dégg ci alxuraan bu ko defee la mu waxoon ne zaadat niyal baaxi day yokk masaratan tadduum nee na yàlla nee na dinaa la yokk ak mbégte ba faw te dootu tàggoog moom sa waa kër dootuñu tàggoog moom ñu ne ko waaw luy mbégte mi déglu leen nag li may wax luy mbégte mi mu ne fii sóorati lan faal dem leen ci sóoratul Anfaal bi mu wàccee yàgg na ndekete moom li muy wax mbég mooy nattu yàlla lay wax mbég loolu moo tax bis bi muy dem ci géej gi mooy màggal gi waaye du bis bi mu dellusee ci géej gi moom li ko wutaleeg ñi fi yàlla yónni woon ñëpp moom nattu mooy mbégteel mu ne dem leen ci suuratul Anfaal ngeen xool ko di ngeen gis mbégte mi ma am te mbégte mi mooy nattu yi ma yàlla teg nga dem ci suuratul Anfaal xool ko gis ni alquran ni ko Sëñ Tuubaa saytoo ba àdduna sosoog léegi xam nga sunna am na ñoo xam ne dañ defe ne boo amee sikkim bu gudd rek fuddan ko ñuy wax nga naan sunna yooyu sunna du dara dañ waxante dëgg rek walla nga sol tubéy ju gàtt ni sunna walla ngay julli di ŋarale say tànk ñu lay wax nga naan sunna la yooyu dafa yomb sunna am na ci yoo xam ne yomb na yombaay boo xamante ni bii daanaka taxul ñuy wax sunna dëgg mooy nga rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarfan bi xarf waaye nag gaa yi sunna bokkuñu booleel ñu ci nattu yonent bi te ñu soo sale mu baax mi nee na gaa yi koo ci ne yàlla na nga dund 63 ans ni yonent bi mun la déet saawe doole léegi na tuuti nee na koo ci ne dundam du ko bëgg a dund daana gas ay pax daana sàmm ay gàtt daana yenu lu ne daana ko def te ñi koy roy fii sunna yëpp kenn du ko ci def te loolu Cheikh Ibrahima kon Cheikh Ibrahima ni ci sunna dëgg duñ koy waaw ndax yooyu yëpp yonent bi da ko naan def di sàmm ka léegi nag ku jóg da ngay wut mbasin bu rafet tagal sa mbaxana ne loolu muy sunna naan fii la sunna dëpp fan la dëpp sunna mooy wa is yamkuru bika lazina kafaru li yushbituuka aw yaxtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayrul maakirin loolu mooy sunna yonent bi is yamkuru bika lazina kafaru boobu gaa yi ñemew ñëw sunna yooyu de xam nga sunni yi benn waaye gis naa ko mu ñëw ci benn dibiteri ne waa ji lakkal ma foofu mu ne ko foo bëgg mu ne ko fi yonent bi gënoon a bëgg mu ne ko moom loolu boobu sunna yomb na yonent bi bëggoon ne épaule xar rek ngay dem lekk sa xar ba tëdd naan sunna xam nga dañuy fontoo nit ñi sunna dëgg buñ koy wax mooy wa is yamkuru bika lazina kafaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeféer yi daañ la fexeel Sëñ Tuubaa ñëw ne maa ko roy ci moom liis bi tuub danañ la tëgg
giir dundam dañ koo tëj ci résidence surveillée sax di génn àdduna liis bi tuuka ji kon buñ seetee sunna yëpp kan moo ci roy yonent bi benn borom Tuuba moo roy liis bi tuuka alxuraan laa leen di wax liis bi tuuka daañ la tëj yéen kaso Ndakaaru bi dégg ngeen ni ko sëñ Sam Bay nekk nee na kenn ci waa ahlu barsax moo ko wax ne ko dañ ko liggéeyal ak ay ràbb yoo xamante ne yi ràbb yi dañuy daje ñu samp ay ràbb waxuma dara waaye waxoon naa leen ne sëñ bi ràbb yooyu ñoru ko li ko gënoon a naqari ci néeg bi duñ ko wax nit ñi mooy xet bi ak sobe si ci biir xanaa xam nga ne sëñ Tuubaa xet bu naqari ak sobe la gënoon a bañ ci ko boo doon daggat yaram moom it du ko yëg waaw gisoo ba ñu fexe ba xam nga dañ daan jël ci àdduna ñi gën a yeewu ci àdduna gën a saay-saay di leen étudier loo sëñ bi tubaab bi boo ko defee ku def sa rapport ne nañ ko fexeel lii ba xam rapport yu jóge fu ne ci monde bi def ngeen ko li jàllul nañ ko def lii def ngeen ko li jàllul nañ ko def lii am ci koo xam ne ne leen da ngeen di fexe ba mu ne ci néeg rek ngeen dugal ko jigéen mu def ne ko ndeyam juróom yéen yi ngeen koy defee naqari ko loolu bu ngeen ko defee da ngay xool loolu xam nga moom ba ndaw si ne sarax ci néeg bi rek la jël xalima gi wiccax ko mu soppi ko mbott mu dëpp nekk ci liggéey ndax xam nañ ne loolu ci lim gën a bañ la ba gis lu na xar yàlla xam nañ ko bañ ñëwee laaj ko dañuy dippari ñu leen këll bi loolu dégg ngeen ko tey wax naa keroog ci ñoom waxtaan sëñ Abdoulaye ma ne am na kilifa gu ma nettali ne ma sëñ Touba am na soxna ne da ko mas di nettali ay nattoom nit ñi xamuñu ne sëñ Touba ki mu ëpp lu mu waxtaanal ci suuf jigéen la moo tax jigéen ñi loolu lañ leen war a wax ñu soxna Faati Ja am na soxna su sant Amar sëñ Touba mas naa wax ci moom ne bu doon góor mu mook Cheikh Ibrahima ñooy tolloo daraja ci yàlla dañ ko waxee Cheikh Ibrahima mu ne moo tax jigéen la dégg nga sëñ bi li ma def bu doon Cheikh Ibrahima moo tax mu ne jigéen nga xam ne sëñ Touba amoon na jigéen ñoo xam ne kattan gi ñu yoroon ci yàlla xanaa xamuloo ne Sëriñ Musaa Ka wax na ne moom Cheikh Anta ku am doole ci yàlla dañ ko gis noonu kattan gi mu yor ci yàlla sax nit ñi xamuñu nee na Cheikh Ibrahima noonu na tuutee tere wàlliw du am ci ko suuf waaye Cheikh Anta de wàlliw Cheikh Ibrahima neen tuuti kon wàlliw ba sëñ Musaa Ka nee na mboolem seex yu mag yi fu ci masaan bëgg génn àdduna bi sëñ bi laxoo bu la sëñ bi woo maam Cheikh Anta ngay gis mag ñi dañ ko xamoon dañoo mbaa gis a gos ba maam Cheikh Anta nga ne déedéet ñu ne kon de yaa ngi fi indi xamoon ngeen lool am na fonction yoo xam ne ci yoon wi neexuloo maam Cheikh Anta ku sëñ Tuubaa daan woo moo lay feeñu ne la kay wuy sëñ bi nga tàggu sa waata sëñ Musaa Ka daa tëdd bu guddi maam Cheikh Anta feeñu ko ne ko kay wuy sëñ Tuubaa moo ko bind de nee na ma ne loolu de moom jeex na ko waaye nag xaaral ma daw ci koo xam ne kii ku jege sëñ Tuubaa wax ko mu wax sëriñ bi mu bàyyi ma xam ngeen ku sëñ Musaa Ka dem soxna Fat Jaxate ndeyu sëñ Saaliw parce que sëñ Tuubaa ci moom la dem ne ko ni nga jege sëñ Tuubaa gisuma ku ko jegee noonu te maam Cheikh Anta woo na ma mu ne ko bàyyil ma wax ak ñoom ñu bàyyi la fi ba ci kanam ndeyu sëñ Saaliw
moo tax ku la man am na fu mu la mën a bu yàgg te yëgoo meloom wii xam nga ne du neen de sëñ Saliou meloom wii am na fu yàpp waaw moo ko ne bàyyi ma wax ak ñoom ñu bàyyi leen ba ci kanam sëñ Moussa nekkat na fi bu yàgg bu ko defee sëriñ bi am na soxna sum doon waxal ne ko xanaa xamoo ne nattu yi àgg nañ ci def ma nii ñu daan def xarum tabaski bëgg ma koo def soxna sa nag sëñ bi àggalewu mu yuufu ca kaw sëñ bi noonu ba nit ñi dañoo daw song kees gi di seet ki yuufu lan la yuufu boobu la sëñ bi gëj a wax moo xam ne attanul yenn kon sëñ bi lim daj ci lislaam li yusbituuka sunna soosu fu ngeen taxawati bu boo leen ne li yusbituuka gaa yi nekkoon fii ñu leen di laaxal ak di leen dëxinal ñuy lekk ba suur bokkuñu ci li yusbituuka ñoo xam ne su nga génn seen kër fanaan benn te yàlla tax ko ci wax rek nekk li yusbituuka sa waa ji roy na ko kenn rek fi dëkk ci kaso yi ba wuy ji borom te teewul li mu defal yàlla kenn def beneen a ngi ñëw aw yaxtuloo ko incha allah day noonu baax na de ku baax booy wax ak nit ñi wax leen sëñ Tuubaa alxuraan yi kese la génn ko aw yaxtuloo ko walla fuñ toll daañ la jéem a rey te yonent bi mu ciy roy sax yonent bi amoon na ay diggante kenn jéematu koo rey xam nga lu tax wallaahu yaasimuka mina naas yàlla dafa ne musal naa la ci nit ñi bu la kenn garab yi yonent bi libre di dox waaye moom loolu sax am nga xam ne ba nuñ fi jógee bés bu set nasaraan yaa ngi natt nuñ ko rey xeetu rey yi nga xam ne jéem nañ ko rey kenn xamul nu mu toll xaw yaxuru juuka walla ñu génneel loolu waral suñu bés bi yaxuru juuka jooju moo andi màggal walla waxati nekk màggal bi aw yaxuru juuka jeeto safarul xuruj moo tax bi mu génn la màggal ngir màggal aw yaxuru juuka ñun ñu ngi dëgg ci sunna si wante bi li ñuy def waaye nag li ci neex mooy wayam kuruna danañu saxe waaye wayam kuruna wallaahu xayrul maakirin danañu fexe yàlla fexe waaye mujj yàllaay fexe kat bu mag moo andi ni yàlla rekk a mën a fexe te sëriñ moom la àndaloon gis nga ñaari xasida yi fatax ak inna allaha ma'ana xam nga ñoo bokk aaya biñ nekk ci alxuraan inna allaha ma'ana ak faxat nasarahullah ñoo bokk fañ nekk te loolu bi muy dem ci géej gi xamuñu ne yoonu géej gi yëpp man gis naa fu sëñ Tuubaa bind ne bindam yëpp mu tàmbali bi mu ganee jamono mu bind ko moom sëñ bi ndekete suñ borom da ko joxoon calendrier ne ko sa dund sàngam waxtu sàngam ba waxtu sàngam na nga won ñëpp ne aaya sàngam dëgg la loolu mooy sa dund waxtu sàngam ba waxtu sàngam aaya sàngam waxtu sàngam ba waxtu sàngam aaya sàngam nee na xam ngeen aaya bu mu mujjeeg suñ borom la ko diine ko ngëm nee na mu wanal nit ñëpp ne ñu ngi seen diine waaye nekkal sa diine bu la ko kenn xaj mu nekk résidence surveillée kenn mënu ko tàggaleeg li mu bëgg a defal yàlla te fu ne jaar nañ ko bu ñu waxee rek mën leen lëkkum diinu ko mbënd nee na aay boobu man dong maa ko jox cër bi di ci wax ilaa tansuru faxat nasarahullah nangu leen ko dimbali de loolu nag wax la waaye yàlla bi faxat nasarahullah moom la woy fatax fataxan lan yura waaw lan yura li man xayaati sayara ridal mujrimin bi shay gis nga ci benn phrase
sëñ Tuubaa dugal ci ñetti négation ngir dëggal li may wax. lan ak bon benn waaye bu xamul lu mu doon naan sëñ bi déggul arab danga may xoolal façon xeetu nit ñooñu nga xam ne tey jii buñ doon jàngalee école négation yi am ci arab rek dañu war a bind lan du lan yoraa daan ne élève bi jàngal biit bi négation yi ci arab ba ngi jeex te xam nga lu tax mu woy fataxe ilaa tansuruhu faqad nasarahu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gàddaay ànd ak Seydina Abubakar suñ borom ne nanguwu leen ko dimbali waaye yàlla dimbali na moom nag sëñ Tuubaa dafa am beneen dundin bu mu dund faqad nasarahu dafa nekk ci diggu liggéey ba mu yàgg yàlla téye mbooleem lu mu ko doon xamal nee nañu sëñ bi am na diir bu yàgg boo xam ne moom nit ñëpp a yem xamul dara ci yàlla waaye nee na diggante boobu jaamu naa fa yàlla jaamu boo xam ne kenn mësu ko jaamu si diggante bi ma yàlla téye lépp wonu ma dara di ma seet nee na booba nit ñi maa ngi ñamay dara xamatuma ko ci yàlla nëbb ma lépp di ma xool ne diggante boobu jaamu naa ko fi jaamu boo xam ne ba may sax jaamuwuma ko noonu neen suñ borom bëgg na ma tax fatan lam yoraal xat wa aw bi lan yoraal li man xayaati sayara ridan mu diimal bu shari ubbi boo xam ne di kenn mësu ko gis te kenn dootu ko gis te du am bu mukk waaw ci biir aaya boobu xam nga de aaya bi day wéy kafaro saa nis ne bokk ba ñu génnee sallallahu alayhi wa sallam moo kako ñaareel ishuma fi gaari wa is yaqulu li saahibi laa taxzan inna allaha maana fa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa jaala kalimata lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya waaw sëñ Tuubaa mooy alxuraan bi ñu lawte jëmm yàlla nii waaw nit ñi nag dañ koy liir bañ ko génnee moo waayam de moo tax Cheikh Ibrahima ne sëñ Bamba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moo waayam di ci xunt lañ nekk naag sëñ Bamba nag ci tund lañ nekkoon ngir wane ne xam nga nag soo ko waxee nit ñi naan dafay gënale sëñ Tuubaa yonent fekk sëñ Tuubaa yonent bi lay wane ne lii lépp mënoon na ko ndax moom lay liggéey xamoon ngeen lool waaw Cheikh Ibrahima ne ñun nëbbu ñu woon waaye dafa am lu yonent bi doon jàngale moo tax mu wax loolu mu def loolu ngir dafa am lu mu doon wane waaye lu mu wax kooku laa tahzan inna allaha maana Abubakar Sadiq la wax loolu bul jàpp bul tiit yàlla ñu ànd ak moom mu ne ahbabtu rabbal alamin ma allamini wal lamin wal xaati zikruhul amin bi kalkal wa jësi nekkate noonu la yàlla di ànd ak nit soo bëggee yàlla ànd ak nit soo bëggee yàlla ànd ak yow ahbabtu rabbal alamin ngay ànd ak moom bëgg yàlla rek la ñu ànd ak yàlla ma allamin wal amin alquran ñëw wan xaade zikruhul amin nu mu la joxe alquran mu ne bi talkali wa jase bi man alquran dafa jaxasoog sama xol jaxasoog sama jëm léegi waaw am na ñu dégg waaw bokkuñu firi di ma allamin wal amin wan xaade zikruhul amin waaw sallallahu alayhi wa sallam ak jibril ak alquran waaw jaala kalimatu lazina kafaru fa ayyadahu bi junudin lam tarawha mu ngay royoon ba tey de ñu dimbalee ko ay armée yoo xam ne gisu leen
من أسير مع الأبرار حين أسير وظن إذا أن هناك أسير ثم وأيده بجنود لم ترى. xaw ma ndax dégg ngeen li may wax de xam nga man nag damay bañ a dugg ci façon boobu. ah nit ñi xamuñu ne sëñ bi mooy alxuraan ah ayyadahu wa ayyadahu bi junudin lam tara yàlla dimbalee yonente ba ay armée yu kenn gisul mu ne asiru ma al abrar wa zanna ila anni hunaka asir masiri ma al axyaar rafiqi ahlu badrin ñu di ko dégg kon wa ayyadahu bi junudin lam tarawha bi fi yonent bu jógee moo ko doon nag wa jaala kalimatu lazina kafaru sufla benn jëmm ak tuutaayam yorul ngànnaay yorul dara yéeféer yi yorul kattanu adduna bi yëpp mu suufeel leen yëkkati drapeau l'islam ci kaw ayyadahu bi junud wa jaala kalimatu lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya xoolal noonu mu toppee alxuraan doon ko xarfan bi xarfin ndax sëriñ bi mooy alxuraan sëriñ bi mooy hadiis xanaa xamuloo ne danay faral di wax ne man li ma jaaxal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadiis yu baree ngi fi ñi jàng nga koy gis waaye hadiis yi mbubb la moo xam ne sëñ Tuubaa rek la jot ñu far ci màndu duñ ko wax mukk te yonent bi moo ko waxoon de Limaamu Shaazili yu gis naa mu ne gis naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko ku la gën a jege ci sa xeet wi wax ma ko ne ma defa noonu tur la may wax mu ne ma man jaala daara laaxirati nasbahi wa laqiyani kitaabuhu mutahharan min zulm man taraka dunya waraa zahrihi la jëkk mu ne ko gis nga am na koo xam ne moo ma gën a jege ci sama xeet man ka nga xam ne taraka dunya waraa zahrihi dafa nekk ci àdduna ba noppi gàcceel àdduna sànni ko ca ginnaaw faale àdduna topp ci ginnaaw di yappar mu ne ko kooku ma gën a jege ci gaa yi ak barke dunya ilayhi xalat waaw yonent bi ne ko ki ma gën a jege ci xeetu mooy ki nga xam ne kii dafa nekk ci àdduna dafa noppi àdduna du ko laal fenn du ko jëlal dara du siq ak àdduna dara te ci àdduna lay defee li muy def loolu yombul de man taraka dunya waraa zahri wa jaala daara laaxirati nasba aynihi wa jaala daara laaxirati nasba aynihi mu jël ñaari bëtam yi rek teg ko ci àllaaxira foo ko fekk àllaaxira lay dund gisoo ko ni boo ko gisee néew lay nuru ndax mu ne sëñ bi colom geeg nii muy def yëpp waajal wuy ji boromam rek jublu ci leneen lu dul wane ne man fi sama bët teg mooy wuy ji sama borom rek waaye nekk mu fi ngeen mu ne wa laqiyani kitaabuhu mutahharun mina zulm kooku rek mooy ñëw fii ci man du andi walla benn bàkkaar tuuba liman baata xaajan wa asbaxa gaaziyan rajulun masturun zu iyaalin mutaafifun xaani'an bil yasri min dunya yadxulu alayhim daakixan fa yaxruju minhum daakixan fa wallazi nafsi bi yadihi innahum manzuuna haajuuna fi sabilillahi azza wa jalla gën tuddee ko wax tuuba liman baata xaajan
gaa yi dégg ko jàng ko kenn yëngu kenn tontuwul ci loolu am ko ne man bind ko ci bismillah egg si nii Tuubaa liman baata xaajan Tuubaa ko koy moom ëllëg baata xaajan guddi gu ne day aj Màkka loolu nag mu ne demee aj Màkka am na wax am temps am jamono moom mu ñëw na suñ ba rasax mu ñëw na suñ borom ci ikini rasaxtanil xajja tayyan anta muxtadir maal jawaari wa zawdi fiika yàlla yàlla yaa ma wërsale gële aj ci taxañ da ngay taxañ temps bi taxañ espace bi ma aj Màkka nit ñi soog a yow te ñu ne demul Màkka kat te moo ne rasaxtanil xajja tayyan yàlla wërsëg nga la nga male aj ci taxañ te pourtant nee na demul bi anta muxtadirun waaye nag mu bëgg dimbali nit ñi ne yàlla nekk borom kattan bi nga xam ne mën nga lu ne bis bu set bu la neexee muy waxtu aj Màkka bis bu set ma aj jiir bi mu fi nekk guddi gu ne aj na Tuubaa liman baata xaajan te baatu Tuubaa kat la addis yooyu yëpp tàmbale waaye man ba ma dalee déglu rajo Sénégal ak rajo yi ba tey addis yooyu tàmbalee Tuubaa xaw a mat ñaar fukk mosuma jee gis ko ci wax benn ndax baatu Tuubaa bi ma leen xaw a gêné mu ne wa asbaha haasiyan gis nga kooku bëccëgam yëpp day jihaat ci yoonu yàlla du yendu benn bëccëg bu mu am martaba ko jihaat ci yoonu yàlla xam nga ku bind ne billahi lazi laa ilaha illa huwa alkarimu alxalim xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam jihaat mënul weesu loolu maa ngi giñ ci yàlla ne ba ngeen ma gisee bu ngeen ma gisul sama yëngu ak sama dal yépp bañ leen ne am Xaadimu Rasuul nee leen ma an Seydina Muhammad yem leen foofu rek ma nga ànd ak yonent bi mu ne rajulun mastuurun bu yàlla sutural ndaw suturu su yàpp xool ñim suturaal ni mu toll ba ci ñun ñi waaye sëñ Bas Baara newoon na ma sëñ Bas Baara sëñ Basiru mu sëñ Baara mu sëñ Tuubaa newoon na ma njaga ma ne ko Mbàkke mu ne ma sëñ Tuubaa nee na ñett yi kenn fekkuma ci ku war a judd faatu ma fexe ba nga gudd fan ak koo xamante ni kii dafa waroon juddu ba faatu du am wërsëg ma fexe ba muy dimbali xanaa xamul nit yu bari ñu ngi wërsëgu sëñ Tuubaa lañ yor moo tax gaa yi xamuñu fi ñu jële xaalis benn waaye gis na nit yi sànni xaalis ba mu yàgg mu ne ñii daal est-ce que xaalis bi ñu yor sax baax na dama ko moo tax nga defe ne baaxul nee naa ñii daal xam naa boo demee du xaalis bu baax ah ni ñu koy joxee daal bu doon xaalis bu baax la daal bu ñu ne ko joxee nii ma ne ko ñun wërsëgu sëñ Tuubaa lañ yor xamoon ngeen loolu bari na murit buy dox te ba mu waree faatu yàgg na de sëñ Daam Abdourahmane loo dégg ngeen ak sëñ bari na murit buy dox yor la nag gàññi te waruloon yor dërëm ndax jàngul liggéeyul xamul dara ëppale nit ñi mosuleen wii leen mooy gars yi dangay gis waa joo xamante ni ji ni muy dundee waaye dara la defu sëñ bi rek ko jox li mu koy jox wan nit ñi ne dama moroomu kenn nee na nag ku ñu bind ci déwén bii ne safara la jëm na fexe ba mu dem àjjana kenn fekk la kon nag loolu mooy solo si màggal gi sëñ bi nag andil ñu baat boo xam ne waxoon naa ko danaa ko waxaat ñu baatu sukkur sant ñu sant la leen ma yàlla ma wax ne baatu sant man leen koy fàttali iblis moo ko jëkk génn ci gémmiñ balaa tajidu aktharuhum shaakirin
ba mu xulóog yàlla ba xulóo ba jeex da ko ne ñun néew lay sant sëñ bi ne kon loolu la yàlla gën a bëgg gis nga gis nga bayit wi sànq laa ko bind fataxta baaba shukri fi shahri safar tayiba nafsin duuna durrin wa safar buntu sant yàlla dëgg yaa ngi koy ubbi soo ko ubbi ci man ci weeru safar niñ doon sante yàlla du noonu ñii sama kër di def noonu sant bu jëkk mooy da ngay jóg rek di bëgg a rey nit ñi alhamdulilah boo géexee ba kii ni alhamdulilah ñu ne ndeysaan day sant yàlla rek loolu yàlla waxul loolu de ihmalu ala daawudi shukra wa xalilun min ibadiya shakur jëfi leen ak cant boobu mu ngi waajal màggal ga yàlla jëfi ak cant goo xam ne jëf la du wax ah wa xalilun min ibadiya shakur waaye ñun ñëw ci jaam ñi nag ñoo may sant dëgg ndax duñ jëfee cant dañ koy wax yàlla nag wax kese moom Cheikh Ibra nee na yoonu murit mook baskile yam de boo ko tiimoon soo ba ngoon di wax du génne ko balance Cheikh Ibra nee na baskile tiim ko rek di wax rek nee na benn poids du génn waaye loo ci teg lu mu tuut mu génn la daane doom dem leen jëfi te bàyyi wax ah nee na nañ bàyyi wax ji te jëf Cheikh Ibrahima ne ni nag xam naa ne mu ngi bëgg guddi seet la dul am loo ci am mu doy waaw xam naa ne wax dëgg yàlla sant nañ leen bu baax dafa ay yeneen kii yu ma war a defar suba ak ginnaaw suba sëñ bi seere na ko nañ waxtaan sëñ bi kon dañ doon tënk rek pour ñu xam ne sunna dëgg mooy màggal te dégg ngeen li ci sëriñ bi wax sëñ Fallou wax na ci màggal sëñ Abdoulaye wax ci màggal Cheikh Moussa Mbacké wax ci sëriñ Salim wax ci màggal sëñ Abdou Khadir wax ci màggal ñun ñëpp ñu di ko dégg kon nañu delloo si waat xam ne bis bu ñu bëgg mën nañ ko def bis bii bu ñu bëgg rek mën nañ ko def sëriñ Saliou de nee na bu ñaar nekkee kenn fonk màggal kenn ki fonk ne ba déwén ki ko fonkoon moo koy tan jar rek doon na sëkk àjjana amul bis waaye bisu màggal bu ñuy waa àjjana dañ koy yëg ndax dañ leen di soppil seeni xéwal bañ ne lu xew ñun leen tey la màggali Tuubaa ca àdduna tey la màggali loo xam ne nag dañ koy célébrer ci àjjana ku ko célébrer wul yaa xam man noonu loo xam ne waa àjjana dañ koy feete ku ko féetewul waaye baax na ñun nañ nekk ci liñ ne te bañ a desal dara sëriñ bi waaw buñ desal dara nañ jël lépp delloo ko sëriñ bi yoon wi lépp yoon wi ndimbal la àdduna ak alaaxira kon nag maa ngi leen di soññ sama bopp ci màggal lu waay am na ko ci def lu waay am na ko ci def lu waay bëgg mu toŋawu na ko ci def lu waay bëgg loolu mucc na ko musal ci màggal lépp sëriñ bi tënkal nañ ko ci bisu màggal ko luñ bëgg mën nañ ko ci am ñu bëri nag ginaar ak giléem kooku misaal la rek waaye li ci nekk lépp
kenn mënu koo xam. sëñ Fallou da doon wax bu ngeen ñëw ci màggal gi na ngeen yaruwaay ñëpp fay màggal si ñu dul nit a sëñ Fallou wax na ko tey ci nekk ay nit ñii la ko wax. am na koy dox ci màggal gi ba mu yàgg daanu boobu sëñ Fallou dafa neex a gis ñu yenn ko yóbbu ko sëñ Fallou ci biir màggal gi kooku xam nañ dëkk ba mu dëkk mu daanu sëñ Fallou na ko kooku doole la dayal rek ànd leen ak yar ñëpp koy màggal si waaye dëddu dara daa dëgg ko kooku doole xam naa mu ñuy fàtte fàtte waa ji dal ci kon ñu leen góorgóorlu bu baax sëñ Touba alxuraan bari na lu mu doon misaal lu mu doon wax te nit ñi dégguñu ko waaye bu sëñ Touba ñëwee lañ ko dégg wallaahi bari na lu alxuraan doon la in ijtamaati al insu wal jinn ala an yaatu bi misli haza alxuraan walaw kaanu li bahdin déglu leen boobu wax la in ijtamaati al insu wal jinn ala an yaatu bi misli haza alxuraan bu mu dajale woon nit ak jinn ngir ñu mën a mel ni lu ñu ànd lu mel ni alxuraan waaye toonu bi misli mënuñoo ànd lu ko xaw a nuru walaw kaanu ba'duhum li ba'din zahiran donte nit ñi jinne yi dañoo jóg di jàppalante ngir def alxuraan bi ñu def lu ko nuru waaw benn nit ñëw def loo xam ne ba jinne yi sosoo nit ñi mu bind ko ci alxuraan ci génne ko ci alxuraan te kenn mësu ko ñu xasee xanaa war nañ ko gëme foofu sëñ Tuubaa nit ñëpp ak jinne yëpp buñ dajale woon bëgg bind xasida yi duñ ko xam nga kon wan na leen ne loolu yàlla doon wax am na waaw kay waaw foofu la gën a méttee waaw kon nag bari na ay alxuraan yoo xam mënoon nañ ko fi andi ba fajar ay alxuraan yëpp sëñ Tuubaa murid la doon misaal waddu xaale lañu isaase maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa loolu mooy état d'esprit murid te yant bi lañ doon waxal sëñ bi def na ko rek muy suñu dund ñun yant bi la maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa sa borom bàyyi ba la defante murid boo gis loolu lay doon murid ba amul lu mu añe sax xam na ne yàlla bàyyi ko fàtte wala gaay ne leen waaw nag murid dëgg dafa am sama xarit bu am xorom boo xam ne bëgg sëñ Tuubaa dafa séen am magu murid mu takk maxtu na jënd ko yow banaana ko bare na mu ne waaye xool magu murid man daal mag ñi daal ni ma leen bëggee benn morom mi nañ ko jox addiya waaye kii daal murid yi trop ne ñu jàdd gaari seen oto ne ko bàyyi mu ne bàkke ne ko dañ la doon jox addiya ndax li nga murid te mu ne ciy sëñ Tuubaa taxaw leen ma wax leen man lu ma jëkk liggéey ci bés bi fur wi laa koy jënd ndax xam naa dépense bi dana ma dab jox ma mais moom fur wi lay jëkk a fàgg du fàggu ay ci ak yooyu daal mais man dama doon dox ndànk rek xam nga mi ngi ñëw sama benn xarit nee na mu ne xoolal mi lii rek murid yi noonu la ñu mel maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa murid ba toog ba amul dara ci poosam jàpp na ne balaa yàgg mu doon milliardaire moom loolu la jàpp wala gars yi nee leen waaw ndax mu doon lu kon yonent bi lañ doon wax noonu mais sunna si ni ko Sëñ Tuubaa defee ci ñun maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa sa borom bàyyiwu la te fàttewu benn murid boo mën a wax ba mu jàpp ne yàlla fàtte na ko amul xaaliwul loolu booy wax moom day jàpp ne moom yàlla dëkk yonent bi nee na innamaa yadxulu jannata man yarjuuhaa yonent bi nee na àjjana ka fay dugg moo ko yaakaar waaye ki naan kenn du fa dem nee na kooku moom xam na fa mu jëm moo ko wax di àjjana day noonu dangeen dafay yéen a ko moom danga koo wax mu naan nangam waaw comme ni moom nee na kenn du fa dem moom du fa dem
innamaa yadxulul jannata man yarjuuhaa maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa lu ci tàggu wala laaxiratu xayrun kan moo fi xalaatul loolu àllaaxira mooy gën sa àdduna lu mu neex baax na daal dégg suñu ab laat ne man ba fi toogee ba léegi gisuma kenn ku fi ñëw dina wax waxi àllaa dégg suñu ab laat kenn musu ko ne ñaanal ma dem àjjana mu ne musuma gis ku fi ñëw di wax waxi àllaa te li ko def yëpp xam naa ko xam ngi ngeen xam ne seen ëllëg lijjanti ko ne ba nopp moo tax suñu ab laat ko wax de mu ngi ci archive rajo Sénégal ñëpp di ko dégg moo ne kenn musuma ne ñaanal ma àllaa wala laaxiratu xayrun laka mina l-uulaa gaa yi xamuñu ne yonent bi dañ ko waxoon waaye am na ku ko jëfee ci njabootam ba njabootam yëpp seen xol àjjana moo ci nekk waaw leneen lu ci teg wala sawfa yu'tiika rabbuka fatardaa yàlla xal set na laa jox ba mu gërëm koo gis mu yor maraaxib di jàng defe na ne léegi mu nuyoog suñu borom koo gis ñu jàng nur dari moom day am yu muy gis sax moom xam na ne moom suñu borom soreeto koo gis muy jàng na fàttee gis moo la gën a xam ne ma nga ca yëpp xam nga lim la koo gis Baay Faal boo gis mu laxasaay yi liggéeyal Sëñ Tuubaa la muy gis yaquudu li zaahiran zahar lil uqalaa'i wa baatinan lahum xaar Sëñ Tuubaa nee na noppalu leen ci man yaquudu li zaahiran zahar man yàlla jox na ma saayir su feeñ soo xam ne xam ngeen ne duma moroom masaalik ñëw na lil uqalaa'i nee na nag man yàlla dafa may jox saayir soo xamante ni si dafa may dafa leer nañ ci ñi am xel ba baatinam lahum xaar mu ne yàlla joxaat na baatin boo xamante ne ñi mu gën a aay mooy ñu muus la nee na maa ngi baatin boo xam ne fu mu fekk muus da koy noot ba mel ni xamul dara waaw Cheikh Omar mi yàlla na ko yàlla dolli xewul ndax defalul dara waaye bu fi kenn jóge nag naa boo demee da koy jox xaw ma ko sax yàlla na ko yàlla dolli xewul waaye boo gisee mu toog ci wetu sëñ Cheikh da ngay xam ne li sëñ Tuubaa yor rek compte les milliards yooyu compte sëñ bi moom loolu mën a am ba baatinan lahum xaar mu nga baatin boo xam ne loo yor boo ñëwee da ngay raw moo tax nag nit ñi ci góorgóorlu lu ci tegu wala sawfa yu'tiika rabbuka fatardaa waaw léegi déglu leen nag xam nga nii ma leen di wax ni xaw ma ndax seetlu ngeen ne ci yonent bi la jëmoon waaye sëñ bi daf ko def mu ne ci ñun alam yajidka yatiiman du noonu fekkuma la ngay jirim ma làqal alxuraan nag lu naqaree dégg la jirim xanaa xam loo ne jirim dañ defe ne mooy ku ñàkk baay wala ku ñàkk yaay tiit jirim mooy ku amul yàlla xam nga lu tax sëñ alam yajidka yatiiman sëñ Tuubaa ne waltu bashir bil yataamaa dawaaman ansihi bihim aabaahum kulla hiin yàlla na nga bigal ci man jirim yi ba ñu fàtte seen bàyyi ndeke waxul jirim yii waltu bashir bil yataamaa dawaaman alam yatiiman fa aawaa fekkuma la ngay jirim ma làq la sëñ Tuubaa day fekk koo xam ne baayam dootu ko bëgg a jur ndeyam dootu ko bëgg a jur kenn du bëgg a doon dara ci moom sëñ bi jël ko làq ko bu ku ne bëgg a mel ne moom ndax léeg-léeg nit di dund fii baayam gedd ko ak dee ndax ñàkk solo ñooñu nag la sëñ Tuubaa gaaw sëñ Amadou Tasrif Sougou daf ma ne sëñ Tuubaa daf ma ne Ahmadou xam nga dama wute ñu jëkk ñi mu ne ko déel nag mu ne ko courrier bu ñëwee ci ñoom nuñ lay def mu ne ko dañ lay gindi wan la yoon wa mu ne ko man nag bokk maa ngi
man fu nit toll ci mbon rek boo ñëwee fa laa lay tollale ci baax waaw saa si rek da ngay gis koo xamante ni ki seexu bandi lay doon yor jàllu mag rajaxe ba tey ñëw jébbulu ñu seexal ko nga naan jeex ay kii nag gaa yi topp ko rek te doo xam luñ ko toppee fekk sëñ bi moo ne foo toll ci bon fa laa lay tollale ci baax boo doon seexu wuyu seexu murit ngay doon waaw nee na ko man loolu laa wuti ñu jëkk ñëw alam ya jëkka yetti man fa aawaa déngal noonu faltu bashir bi yel yettaama dawaa an si hibbim aba boo wajadaka daal lan fa hëdda ma fekk la ngay ku réer ma jubal la gaa yi wax leen ma ñaata ngeen xam ñu biirul bu wir te ànd ak sëñ Tuubaa leen jubal ñun ñëpp a war a rus fi mu ne ñun ñëpp a war a sëgg kenn ku ne fam jaar ak yow dañuy feddalee ci cant ngir Bàmba moonu may ñu jébbalu ànd ak moom de kon léegi noo ngi mooy waaw ndéefari ak naafiq yaa ngi di mooy di wéy te noo ngi di lislaam ñun di waaree kasa di way jaay parce que noo ngi wax loo xam ne yaaram ya wax ci ko waaw wali ñëpp day kenju lamada di ko yël ko doo taali day tagg ahmada di ko yokku man neefeel ko maa ngi jàpp ko waaw jërë nga jox la gis parce que ngeen muy waxtaan yi dund sëñ ngeen ne xool ci ko xool mu ne nga daw saway daan aw góor waaw mooy ñu jox ko addi suñu waaye naa daanoo ci ngeen ko laaj waaye kenn ku ci nekk fi nga ko wax ci nga leen doon mu bañ am solo ñëw jox ko mu rek incha allah jërëjëf jërëjëf sama waaje di daan wax naan xàbbal ba lu tiit du jar téeméeri junni nag bu matee dëgg day jékki-jékki ni bëri tiit noonu la murid di def léeg-léeg waaw buñ ko masaan ak seen mel na magum Baay Faal ne xàbbal ba lu tiit du jar téeméeri junni wa alam ji jët ka yetiman fa aawa wa wajadaka daalan fa adda moom la woy ni moom la woy wajadaka daalan fa adda gaa yi kenn ku ne na visité boppam fokk sëñ bi gën am na ñoo xam ne liñ daan def lam ñu mu gudd xel mu ca dem te tey fuñ jóg ñu tàllal leen loxo di leen ñaan loo ko yaakaar te liñ def fir aw na sax mosu koo ñëm man gis naa ne murid la wax ne fi ñu jaar fir aw na sax ñemewul te tey ñu ngi ñii ñëpp yaakaar la wa wajadaka daalan fa hadda wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa ma fekk la yow am dara kenn bëgg tam mel ni yow ma defar la ba ñëpp ma bëgg bokk ak yow aa'ilan fa aghnaa bari na moo tax mu ne dama mës a laaj wenn way ku baax ne ko dama gis mu ne xadiiru faxaaru yaa jabbaaru yaa xaral rut li lisi yaa xusulam wala majjaara ma ne ko ñan lay wax noonu nootal ma ki nga xam ne ma ngi fi barab di jël alal ji ci neen rek te tegu ko fenn mu ne ma loolu sëñ bi da ko far ngir ñi nga xam ne ñu ngi ci barab noot seenum réew jël alal jëpp ne ñoo ko moom fu mu dajeeg sama mur saarif nañ ko jox mu àndoo moom loolu am na fi ba tey fi xamu leen loolu bari na murid yoo gis ñu ne góoj ñi daf mag lañ dajeel mun nangu xaalis si réew mi yëpp sëñ bi ne ko joxal ma ko mu ànd sëñ Moustapha Ceytu yàlla na yàlla yokk leer mu maam si xanta nee na sëñ Touba moom morom ay sëñ Touba daal ne ciy sëñ Touba nee na dafa am ñaar ñu doon xëccoo chef d'état major général ca Gabon
ne kenn ki woo ma ne ma damaa bëgg nga ñëw ñaanal ma ci billaahi sëñ Moussa Ceede xaw mais ñu passé ma dem Gabon ni cëpp ñu dugal ma ci oto benn maraakib laa jàng rek tëdd mais Cheikh Moussa Mbacke feeñu xalifatul awal ne ma Moustapha jëlal ma kees yi rangaleel ma ko fee ba mu rafet ma defal li nga bëgg nee na ma roñ kees yi ci gént gi ba mu àgg yow mu téléphone waa ji ne ko yow lañ koy jox mu ne ma gaa yaa ñu wax ne waajee koy jël mu ne ko ma ne waajalal nga li ngay jox te nee na benn maraxib laa ko fekk ne ci suba sa la décret bi génn gamoo yëpp jàpp seen gémmiñ waa ji ñëw ne waxal li nga bëgg rek nee na ma wax ko lu bari mu jox mu àndi sëñ Bamba sëñ Modou Kara mii li tax mu mel nii mu mel gën yamalul sëñ Tuubaa dara moom moo ma nettali ne ma li ko rajo laay waxe dana ko dégg moo ma ko nettali ne ma bi ma gisee Mobutu nee na Mobutu daf ma ne li nga sama bant kaan bi ma soppi jaan bi xam naa loolu nag sëñ léegi ma lay laaj bi nga ko defee jaan bi mag may mu ne ma man sëñ Njaga ku gëmul yàlla dana ma napp man taal bi sëñ Tuubaa ma ne ko léegi kay weddu ma ne man nga ko waaye ba ma ko yebalaatee ci yow kay laay laaj na de mu ne ma déet man jaan rek laa ragal ma ko ne doon seetlu ndax man am naa kër goo xam ne sax ba ma fa géntee jaan ñaari yoon dama ko maye waaye am na murid yoo xam ne bu doon ñoom lañ ko wax dañ ko ne diir si dimbali ma rek murid day am fit sëñ Cheikh Fall Baye Góor daana ma wax naan koo gis mu jommi gëmul sëñ Baye Góor ma ko ndax nee na jinne jala jommal ci seytaane rek la ko def nga yaakaar sëñ Tuubaa di yambare ba mu lay jomm mu ne ma ku jommi rek gëmoo ya gëmul sëñ Tuubaa daal ne ma man mii di wax ak yow sëñ Cheikh Fall Baye Góor ma man mii di wax ak yow dama mas di dox ca kaw nag gunge samay xarit ba xaaju guddi ma dëpp seen mel ni xar ci xaaju guddi yi muy dox nee na xar mu ñëw ba jub ma rek fees dell mbedd tool nii lu mat ñetti nag mais foo ma fekk boobu maa ngi yor paaka bu ñëw bi ëpp nee na ma génn paaka bi ne ko yow laay waxal foo wékki sa mbir wékk naa sama bopp ko gën a kaw ci seytaane dong nga wékku teg sëñ Bamba laa wékku jugal fii ma la nee na mu dellu dem xaram nee mu romb mu ne fa nay noonu de nay noonu kat waaw ñoom ñuy murid waaye murid boo xam ne boo jaaree ci koñ lu wadd dal sa kaw mbedd moom dootoo fa jaar murid daawul ragal gaa yi murid danañ am jom dëgg la murid daan am fit woy du tooñ yoonam duna ci kenn waaye kenn du am loolu ma daan murid man bokk man dellu ci loolu woy dañ ci sëñ am fulla am fit am jom tàmbalee nag ci sëñ bi yem ci sëñ waaw bañ a wax kenn dara bañ a gëstu dara